يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء ربهم الإله. بوك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نونغي ساكو ci yow mi déglu waxtaan wi nga julli ci ngeen gi min def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi lii mooy xaaju ñaareel bi ci tombu as-sabr bi ñu nekkoon muy muñ, la patience. mbokk yi li yàlla dikki muñ bari na lool, moo tax du nu mën a indi lépp, waaye doy na firnde ci lool yërmandeem ji mu wax ne da koy sotti muñkat yi. te yërmande yàlla lu ne ci xaj, lépp luy xeewal adduna ak alaaxira mi ngi ci biir. doy na firnde tamit ci yaatu payuk ñiy muñ te yàlla tax, li suñ boroom subhaanahu wa taala wax ne day gindi muñkat yi, teg leen ci saraatal mustaqim, jubal leen ci seen mbiri àddina ak seen mbiri alaxira. loolu lépp nag mi ngi ci aaya ju tedd jooji ñu andi woon ci waxtaan wa jiitu. ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. te inna wa'da allahi haqqun, yàlla lu mu digee def ko. mbokk yi ñi muñ te yàlla rekk tax, yàlla dina leen fay pay bu rëy lool, ndax da koy ful te du leen xisaab yawmal qiyaama. innama yuwaffa as-saabiruna ajrahum bi gayri xisaabin. mbokk yi muñkat yi dëgg-dëgg ci bànneex ak mbégte rekk lañuy nekk ëllëg, te dinañ taxe, dinañ mucc. tabaraka wa taala moo ko wax: inni jazaytuhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ajaban li amri al-mu'mini inna amrahu kullahu xayru wa laysa daaka li ahadin illa lil-mu'mini in asaabathu sarraa'u shakara fa kaana xayran lahu wa in asaabathu darraa'u sabara fa kaana xayran lahu. dane moom sallallahu alayhi wa sallam, jullit bi daal ay mbiram lu yéeme la. yàlla da ko defal léppam diw yiw, léppam di xewal, te nag moom dong la ko yàlla defal moom jullit bi, kon muy ak jagle ci moom. mel ni nag dañ ne ko moom sallallahu alayhi wa sallam, loolu nu mu demee noonu? mu ne moom kat bu ko yàlla defalee lu neex ci moom, lu koy bégloo, mu dal di sant yàlla fay ko ci yiw. bu ko yàlla tegee lu metti, lu naqari, mu dal di muñ, yàlla fay ko ci yiw. kon loolu lépp yërmande yàlla la. mbokk yi muñ dafa bokk ci gëm yàlla. te am na boroom xam-xam bu wax ne bokk na ci yi gën a gaaw a jegeel jaam bi yàlla moom muñ.
ndax muñ yàlla du ko tudd lu bari ci alquranul karim ba noppi tagg muñkat yi ci barab yu bari lool ci biir téereem bu tedd boobu. am na sax ñu wax ne ëpp na juróom-ñeent fukki barab ci lim tudd ci limu tagg muñkat yi ci biir alquran. loolu di wone sopp gi leen sun borom sopp te dara waral ko nag lu dut muñ gi ñuy muñ nattu yi leen yàlla teg. sun borom subhanahu wa ta'ala bu soppee ab jaamam da koy tagg. képp kuy muñ balaa bu ko sun borom teg ak di muñ mooy yàlla, kooka yeyoo na cofeelug yàlla, yeyoo na yërmande yàlla, yeyoo na aw taggam. muñ mbokk yi ku yàlla def nga man ko, yàlla defal na la jikko ju rafet, jikko ju am maana. am muñkat day am classe, maanaam day am maana lool, te muñ day maye lépp lu baax. moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne ma utiya ahadun ataan xayran wa awsaa min as-sabr. mu ne may gu yàlla di defal ab jaam muñ a ca gën caa rëy. maanaam muñ mooy may gi ëpp solo gu yàlla di defal ab jaam. ndax nit ki bu dee muñkat day mën a yenu lépp luñ ko teg te du jàmbat. bu ko yàlla tegee lu metti da koy muñ. bu ko seytaane di xiirtal ci lu xaraam da koy muñ. lu ko nit ñi mën a wax ci lu ñaaw da koy muñ. lu ko nit ñi mën a def ci lu metti da koy muñ. ku ci mën a noonoog moom da koy muñ. boole ko ànd xel mu dal ak xol bu dal, du ca mer, ànd ci ak noflaay, du ca am benn njàqare, ndax xam ne loolu lépp yàlla ko ko nattoo. moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne ku yàlla def ngay am muñkat, yàlla defal na la li gën ci jaam, yàlla defal na la li gën ci may yi. xam naa daañu ci ñëwaat. kon yow mi doon déglu waxtaan wi bul fàttee julli ci ngeen gi bindéef sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.